الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
Konti bobi moi. Wo konti bo wolemu. On the 20th of May 2023. Kitulungo May karo tilimwa 2023. Sun chairman yi ak May. Nanyin chairman ol CDC seni mayo nyolu. Ngen festal sen kesi tep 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 tep. Alien ak festal fani tep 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 fai fa tep. Because wah bi barina. Wah bi barina. Di amosiata. Sun buge gay nopi. Fokwa NPP. Fokwa NPP. Wa coalition members. Ani minuwe kafring NPP. Fok nyu nyep nyu gena nyu gena one presidential election. Fok mbenga finti anyama famfankede. Nyu sani karta. Na karte di na mola. Nyu win palasi. Na si ramuluta. Gay nopi nyu nyu bolo nyu ligay rewi. Isaje ngi edeni dosa denga kafunga banko iruande. Ligay awa munda anda. Ko do kuo anindia moti tano. Tenyu ndel buga ligay. Atnam. Tenyu ndan buga ligay. Adun tol lafta do kuola. Tenyi dara desé wut len wax mo len desé. Nulu minu beje femme te bulu fodi amu kense. Biko xamnañ ne daanu nañ ci presidential. Halo koy boyta president ñino. Fu nek ne mu ngi melni dañ buga jël souf tour ci cerebi. Say lafti man fotoji solo noy lafta ka banko ku pije. Biko buguñ pour president baro ligay lu ligay won fi. Kaatu man la fi ka baro la ñaatu tat. Way na suma ne bañun ibu fay. Bari ni nga bañun ibu fay soto. Ma am KMC. Bakari Baji. Nga Bakari Wai Baji Soto Jang. Ma am CDC West Coast. My friend, so la tu ma dala da ma te da di nelew. Mantene woto ngalla nga sino so. Way do am council bo xamne opposition la. Bare te council so mi ni alon koy ma tar. Council bo xamne yo so waxe raid ñom ñu ne lef. Ni to ni ta ko ngata bulu balé do ko mara. Kon liggey du mëna dox fofu. Woto so be ya ta keno la woto. Lolo ta ci 5 years bi mënu ñoo liggey dara. Wala ci na sañi lu lol mi tamina mam fenké no. Yen wa KMC na waru leena tardel sen bopa. KMC ko la to le alfa nasibi. Bakari Baji mu ngi ni nekkon na sen ministre fi juromi at ñeneen ñetti at honorable minister lem sañi sama ñinaan ci lum ñet nek ñetti at ministre fi na ke nota jam ministre di sañi sama yeen gis ngeen lum def fi aliya jelay mi kato mi ke jang ci sports bi num demé ci kanam na bala bo ñoto yiru wata ñami gambia musu ñu def african cup of nations dem nañ ko tariko ke da fonna fonni gelal african cup of nations sun junior team bi under 20 pour mu dem world cup musta am ngey dem world cup under 20 ya tariko ke katadam fo la karo la fele bita world cup sun volleyball bi ñu nek african champion woku ne african champion fa la yaake sun dawkat de jigen dawkat mo xamne mo nek african champion fu nekani african champion te bi jigen bobu dem na bu nekani levin most fastest runner in the world muso mi yalo ko wole bor la baati be jina pass no yeur ci tay bi bakari baaji la am be sodo ta ala katakol kan ñu samp ay ministerium ye ministerium lo fondi kewol fum ne kan mo fil mu ngey defar fofu studium bu re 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 studium ba lo kan je say gambia independence studium dibi bum tawe ak tay renover ko fum ne kan mu ko renover independence sedo biri aya yele in 1983 for b sign hayne ba 5 kan kon bakari baaji test nañ ko be pare mom pass na be pare ni ko mo ni ko do borole ma tamin ni len te ñun candidat ñun tan na candidat yu baax lañ tan adu do nga mol minu londi candidat sobe balle candidat yo xamne candidat yu am fayda len mol le min ya lon ko e ku mo fata sidi mom am ko amna compagnie mu ngey liggey compagnie le soda dem do wala da ngeen ko ne gis QTV programme mum de am fofu alka jele ak kacha programme mum ke QTV ka mol fa ha programme bo mum ko def jomma mum ko def ak fayda wo programme ñu kuma ya ta baake le fa ha mu programme famous la ñepay sé dans programme wala mi ya lon ko programme sobe ba kon waji dafa am fayda ligé kat la woto du kare do ku la le mo ibu fay ne kare independent studio manager fofu ñaata at ibu fay be studio mo do sanji jelo be kata ko mi kon ñi yeb dañ proof sen bopa be mo bolle te min ya lon koy loye la lolu la fa so neke ligey kat da ngay tan na ligey kat ko ne do kula so do nga do kula di yalla ñun nak ligey kat lañ tan dole do kula fum neke ni nak des na sien dole bulu president baro ñi la tan na president baro ñi do kula so len sani ne carte man ngeen sanil carte ku genn nga sani carte president baro nga sanil carte alnya nani ya fajj alnya fajj way so len toge rek mere man taj na president baro be pare jehna ko na sita dron ko nga president baro kanyi ni la nga banta avel bi jehul fofu amanda woto because council bi moy collection tax bi kato nyin council lol wala kan na moro kan imul tax bu ngeen def fe ci council di lay dem ko ka na mon minu jo ak rum arrange te tax bobu dafa wara delu ci yenn adu wona mo nyi tankol len ka minu jo a nyanda sayla tol ka lolou nak mo nekul di am KMC wala nyanda KMC sambala ñom ñu ngi nek fofu ko bi ci sirinje drapeau UDP lañ fa taxawal sirin
UDP ñom UDP lañ fa nekkal UDP lédié so ñu amé programme ñalé programme mo sodo yélo ko rek ngeen do gis fofu ñom council bi council UDP lañ ko def council ya ka UDP la council lé council bi du council Gambia council do mu Gambia la council lé council bi defuñ ko council KMC council mo mbé KMC KMC ko lé tab warta démé non sen alal mo fa nek am janna taala wala kan allah na flo lé bié kon lolo ta wala tinna ñu ngi len di wax né on the 28th of May sibitulugo me karotini mo genalen suba tel suba suba juno alfinti ngen dem sanel sen sen chairman ak me yo nga xamne alef kar alef finti ale carte fays ani bakari way baaji ani ibu fay te dañ prouve sen bopa di saje inshallah hajol jara ma del war sa jigen yi ngam ñu na baane musul kan gay su ñewé su ñan ñu jigen yi dañ mer ni na tay ka kam faale ni na faaya way jigen yi way bu len mer way sen president baro mo ngi fi ku fi nekkon dem mo fi nekk tay allah baro mi be jannum kunum al barikin lo len soxla ñew len man dina taw ma fajj ko mu solo na sulata minna alna ya ngal fasa lolo ta dem wax na mayno ma mu na bal demé wala tina kunu wo be goto nga falé bañu nañ ko wax gambie yeuf fuñ dem ci campagne bi mbeke campagne yo kono ne wone president baro mu ne fane ko president ko ngour gi amna caisse bo xamne mu ngey lebal jigen ni man sa kunna ay aran caisse so do mim ka di banko musol la way npp dina ubi caisse pour jigen ni pour lebal len halif pour dimbal president baro la npp e caisse o yele pour musol e calma ko wonna ko sen jiti jigen bi kon man gambe xamnañ ma legi luma wax re def ko te man luma wax re yalla daf ma re dimbalé dugol man yalla moy suma serigne man yalla la yakar allah taala da man so da man la be ci election carte fay lugo fuma wara jaar pour dem sani carte carte fay gaay ñew nañ fofu ñu tecc fofu nen yu bare ako wo mo nata je yes ci sekki li jamalu tayje suma sécurité ko ma ñu wax ma lolu mané fo mbangal ko bam set ni fo mbanañ ko mané len jeex na man ma ngay ñewa ñop yépp ko abandal la debita jël la taala kon man yalla rek la yaakar allah taala da man so la taw man yalla moma isi ala len nati ken halatu na man dina ñew taw president mo neena ma bi rek ko lu mbelo la way suma ko lol fofu lañ ma fekk ñu yëkati ma fofu war sa lo ko president ala la kero na taw yalla isi ma jox ma doole war sa la sambo mi beje ma mu na falu pour nit ñi rat mo tabi ma falu sa lo ko mo le mi tombar wo damal man si yeen la boka man grass route la ndebe kafuri altol mo le to minube duma amna me yo xamne ken mu ta dem sen ker me yo dol bi je mo bu kat lu noy la amna me yo xamne sen staff yi sax xamuñ ko me yo dol bi je la do kulal fa ko me long man na may president bu gena yomba gis si aduna bi ya president bu gena yomba ni president baro president de minna ko sonia ya da podiye kon man suma bunta yaangi ubeku kuma buga gis dina ma gis momo lafta jele sen way fum nek ni am ngeen bunta bu wer net bar say ngat bunda baye la lele bunta bi KMC bunda mi be KMC moy bakari baji bunta bi bañun bunda ibu fay bunta bi ke west coast per kama tulo west coast sirisi se kon fum nek ni leer na woto don na moto NPP ako NPP luñ doore UDP ci presidential election bi aye UDP bouté lu ñame president carte fayoto bibi bu gambia taxawé ken musta doore non UDP tariko kabri gambia loto anena man soto banko kanjang lolo ta suma papa dama ko door mu daanu ako papa ñi nga busala boyta fum nekk ni degana ci julli bi fal nañ ko legui def nañ ko khalifa general khalifa ko legui retire na pension na sañ a pension tale advice moko advice on nanguna advice bi ado nga ya mar pour que ya lolu content na ci trop te man ko congratulate ko mba content na la o khalifa ya makamo la man ko ñaanal tan khalifa bu mu jikko ba doa ke la yo ala khalifa ñi ala sa mo gomme next year soy def ziaré man mi président baro dina dem ci ziar bo sadia na ziaré ke ala ma be de président baro insta wo ziaré to dina dem fofu dina ko jo adiya mi tala nga ziaré nga adiyo diala te mo lam ñu nga xamne do mam yi ak sédam mi yeb dina lañ advice ñu dem fofu diko ziaré be fana nina mo be fana sa futa ma nga ziaré kon suma papa def na lu ko war lolu content na ci trop wo content taw to baake waye bëgg nañ mbir mi jeex fi bari pourquoi ba ñal
way ringa do ko menke presidential mune ligue biñ def ci presidential UDP nge boy ndile nge ke life supporting machine mune UDP dalal nañ len ñu def len life supporting machine way kabri député carte feu nata way biñ ñëw ci élection du 30 député iko modol koy kam faral mool mën na ka carte o fay ñu né dafa am ñu mbér ñoo ñu demu sandi carte bari ité né boy roké nata ité koy télé kam faata ité même boy wañu ta faalalé mu né yow mi nga xamné ni yow ya daanel kiñ daanu ko mo wara gëna mer woto NPP call na coalition member soul banko alale adi molla rewmi yalla mo ñu ko jox abentel bu lo ko no ñun ñoo yore rewmi al funti nga nga carte fo nga na patio bambandi lañ lay ñu gën na ñu sandi carte ñu farle su bop ndé la dara ñi pati waye continue dama bu nga parti bi mu continue asi continue fo sañi talu lu ñaar yara ñi parti o continue be ay juroom fukki atté kana mu jité rewmi wala ñanta kélé wayri mbé do ko wala andu mo la fa do ko wala lool mo wara am da ñu ngi liggéey da nit ñi dañ bu ga liggéey Allah fta dogu wala da ngeen bu ga liggey Allah fta kayro wala da ngeen bu ga jamma Allah fta buñal la da ngeen bu ga itam yo Allah fta president me yalon ko muñal la ma te da ngeen bu ga koy muñ di president ala ñi mbé soro la fa bari lol yep am ngeen koy itam UDP ba ma ne ngro UDP ñom saga rek ka mol kadjafi di xass ni di ka mol la wulu ñani te la di saga fa wulu mu la dogu wote lol moy iko sewo ye men king mune a mbamala mbam kum mata ni way momo ki itawtale mune mbam momo kum mata yo ari jannabe kin na ya ni mo jenu ni mune gis ngeer gis ken ni mune ni la do ko mu fitno ni kelo ni mbama nen rolle kon nak parti bo xamne ni ñom fitna ak xex rek ni mo kan faari won la di kon lolo waru len la li fe mo kan faari wo ko do ko keno mane nit ku mer mom moy mo kan faari wo ko tiñaro drone neke kuy mer mom moy yaaka ni mo mo la di melo ko konkole be la ni ñi mer be par ni ko ko re be place ni non drone la le polu ñono ñu ngey wut place ni ma sa kunda so hani klina ibe klina albe chen le ibe le mo le kala so ñu wote nguur gi sa même klina sa ñom bay hani dray boy ibe le dray boy le kala ni tam nañ le ko set bu ba hani le messenger ni le messenger le minare le messenger su ne ko jox ni mo be kam farin ndel du man tra kam farin ñu nak wo meruñ andu la no ko na rado ko wala te gom nañ ni am nañ do andu be do ko fanan kala le andu lafta kayro e sabar ñi banko ko dinañ liggey te nañ bu ga jamba ji sax ci rew mi bari na candidate role mel nominate bi way suma candidate bi nek fi mbebe congratulate la mang leena ndokke la mba fala le ko mang leena wax ne nga menje bi ndigina le kafo yi bele be win la mbebe bi gis tay ni amna yakar mo be ko rin NPP ko na nole ne su nexi yalla NPP mu ne amol be mulule te amna katan andu nga la support ni soto le fanan te amna support bi tam bari na ra itele siata way su fekke ni ñu ñoo ko même man sia ñi opul ate fundina e carte o fay ñu ne ñu genn ñu sandi carte ate le be win la ñun ñoo leena win wone wala ke dañuy election en même temps bi da lool mo xewon ci election bari this time way yoon bi ndefo fundila mbal be dani la man ci ma genn na ma ngey ñaan ñaan sa yalla ko ye carte o fay ñu gambe ko no kepp ko xamne ni sandi lo nga ma man this time fundina ye carte o fay yoon bi genn la ga sandi la ye la carte o fay be jar lañuy silo la lool moy fatu because ni mol nañ ñanta do ko kele albo le di kanna ngir ñi nga xamne ni ñoñu la soxla pour liguel rew mi dem ci kanam ñoñu ño nek ñi andu ñil mu grassroots le di tel ñi na ñoy liguel ak nit ñi ci gox ni ma silo solo ka fur president baro ma suñu amul yoon ñu ne gis president baro ni dara bakari baji ya so demé ci bakari baji asira problème au solve dina solve sa problème na ma solve no su ko mënu da solve bakari baji ci ñeeno ndinga la problème au solve bakari baji jox mo gis oto ñi mu big opportunity le di tuba bol dun ko opportunity comes once mune nak a wursak de ñaaral ben yon harje o kana signa kline ben yon la fula wodo ñi mu harje balati kon ali wursak bu reey la is a big opportunity bunta bu yaatu la pour jet pour npp ye consolider nana mol ma ko no nana banko do ko eta ñaat pour npp ñu degeerala suñ bopa jël suñ tobi liggey su rew bi andu nga project jamal le soto te amna liggey bu reey project bu reey banjun nga doko balaki je bu reey la fa def mobile ya jañala ñepp ko gisal no ye sama menje bu ko balan no wala mané li nga gis pot lim gis ke bu ko wéti ni mo bu mo sama menje bu ko soso no mané li nga tek sa pot lolu do koy mëna wéti wodo KMC call kon wa KMC is a big opportunity mina mbandi la banyuna ni nga mbandi banyuna do mina KMC li am yeen opportunity bu reey lama def pa jël suma paré rek KMC yena bari pour nga fulfill no way lolu
fane funti le flo ale carte o fay yene tam gen jox ñu sen carte yi Allah next mayo sikke honorable bakari badji sen next mayo mu nekka lord mayo bakari way badji kmc nale o kedron su ngeen defé lolu toma be ala dun del bloko no benen li ci dessé baye len mako ma sen bari nga moy le ko way de ganane ni udp ngol nal benta mu ne wax ni Ika fallé ko alterne président borolo sofo da han sayde kata me singol mo ne be yel fini yana ngey doxal sen tanka dol bi de niétra loi so lay sofo dem président borolo sofo am ko da sangé mo ne de yagne sofo président borota yagne loué ben tay isafo do han sayde imam moto so président borom moto sangé ne président baro joxul la moto yo amul moto my friend ika la hakilo la suña way mané buñ nax sen xel yi jélé jéfo len sen xel alterne de tom mo ne pour nga doko kali yeen da ngén ma fal jital ma pour ma ligué nga silo de dal yi nga courant da dalie ma indi courant nga jiol natialie nga l'hôpital da dalie say ni wodo ko bebe ñola lolou yef man ko ligéndo hani tel men ko kuma fo yalla nako président baro be wodo ko kan ñom sa xamna ne président baro mu ngey ligé odo mo ni tudé ko tenke kon lan la len dessel bari nga la ne ko séré kunda way xamna ni MC séré kunda birkama banjul birkama banjul bali mo ci jé amu tol amu tol ni manka man kundalo e si bali mo keno je si tio sene si nyo sene mon nga pe gerte dugu mo khamalo bari nga lo njam balinti jage be sono kela dame tor fo nga muna be wala ken nembe keso el musolie mota dina ubi kes aran kes bu jigen wo keso mo pour na parti muso sobotal drong pour ñinga xamna ni ño nek ci parti bi ñu dimbalé len hani musolie hani kewole tiko ci di ñawo ña muso drong wala boko do sul la mo xam su gori telephone muso sa jigen ni ño mom dimbal do ni na women minister ani women mobilizer wo jona women mobilizer ba ko ko na isla nga ko do provoir nga don to ko la le business ok nañ ko organ nice ñu jarale ko ci women mobilisation wari left up ali al famma koy pour gën dimbalé sen bopa et sa je ko allah hajal menti al so sulal do al do to bodono li sen soxla gën motal ko ci rew bari contente baake ñi campagne ko ndu ndabe ñi campagne ko no le ñi campagne le li ma ci bokkat ni sidi ni be mitin baake la birka ma invite minaje ñi la campagne ko le dina fa ñew birka ma yoy ta bakari baaje so amé mitin bu rey o ma ma ngit na ñew fofu ma dem bari bakari so amé rally mu be o ma Ibu Faye bu gana so amé rally banjul nga oma Ibu Faye mi rally so na banjul yam ko mande nga suma sister bi mune mom moy buri banjul ak bari musika dalem banjul way dina ko wonne tay bari mo fulay ko bi man may buri banjul may buri gambia ni sati dalem gambia mo sati fum nek ni affaire bi jeuna abou say paul pantale duñ bay dara mu sedda say ta bula lay suma ni yapi golo su sedde da fay sof man len dor ñu daanu je je xala ñom kon continue len ngeen liggey amu dara lu ngeen di ragal ñun ñoy rulim parti bi bu len ragal dara mo alkana sila man ma ngi seen garaw amu dara lu ngeen di ragal mo ngana sila fe ne ko su ragal lu man ma ni ka rulim parti ma ragal kon hala ma ñaka fayda bu len ñaka fayda way ko kana kunta ya nga yene o fa gay carta alena la cartel mo dafa leer nañ ñu ñëne ofa carte wo sen ya ta bakele kon lan mo yow gëna leen ngeen tani carte auto mu nekk da nga carte fay suñ bëgge ñu am jamm ci rew mi fi ñu liggéey rew mi fi ñin la fa nga kayro so do banko ka nga ñaato na suñ jamm rew mi moy npp ak coalition members yo la bu rew mi ka wala mu npp patriote jang kon gëna leen ak doole al fiti a ñaama amu delu gaaw nañ accélérer accélérer do ngay café nu ngeen gene ci nomination bi gene le nonu ci sani carte bi nomination o kata ñami mo fi di da ñami carte fay lu wadi day buñ ma yone natali dama tidon sa mané ah ñi de ñu ma challenge fu nekk ni buma gisé KMC man sa titna waye bakari baaji jere ngeen jëf continuer len affaire bi day wa continuer be ñu compte carga jere ngeen jëf jere ngeen jëf kontaan leen ñu ngi leen di ziar di leen gërëm assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi ala baraka baki ala baraka salatu ala nabi dua fatiha salatu ala nabi bismillah
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat,